juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki waa parti socialiste nag niki démb dañ doon amal ab ndaje waaye nag dañoo continuer rek di wéy ànd bi ñuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar ñoom ñi nag dañoo wax Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu waxtaan ak njiitu réew mi Macky Sall ca candidat bu mu nar a samp rek. keneen ku fas yéene samp ndëndam ca yooyu lay jongante njiitu réew di professeur Daouda Ndiaye njiitalu mouvement social action seen tawfeex suñu yitte moom nag mu ngi xam ne lu ni mel ni ki démb ba muy jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. yooyu lay jongante njiitu réew bu fekkee ñi nekk ci langue politique bi liñ bëgg rek mooy jongante yu mucc ayib yu leer nañ te ku bëgg a bokk daal di say bokk askan wi moom leen jaaxal rek di bokk Ousmane Sonko bi ñuy laam-laamee ba tax rek suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam daal di si amal ab reportage. leneen ci ponk yi ba léegi caisse de dépôt et de consignation daal di am lëkkaloo bu bees ak agence pour la promotion des investissements et des grands travaux ba tax ki la di Mamboy Diawo daal dina àddu jëmale ci li ñu mel moom njiital caisse de dépôt et de consignation di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii la ab tënk la ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu yaatal. njiital parti réew mi Idrissa Seck daal dina woo secrétariat national exécutif bu parti boobule ci ab waxtaan nag ni ki ëllëg ci gaaw bi bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee fële ca cyber campus ca diwaanu Thiès boobule woote waxtaan nag yaatal nañ ko ci yenn structures yu mel ni jigéen ñi ndaw ñi ak ña nga xam ne ñoo di cadre yi ak ñeneen ña bokk ca boobule parti yooyu de structure nag ni ki tey nag war nañoo tabb rek nga xamante nag moo leen fay teewal ca boobule ndaje woote waxtaan bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général ba di Makhtar Seye. ñeneen ñu amal ab ndaje di secrétariat national exécutif bu parti socialiste ñoom nag ñu ngi ko doon def nit ki démb ci seen siège ba nekk ca diwaan bu Colobane waaye nag ñoom ñi dañoo daal di rek continuer di wane seen ab àndal ak coalition bile di Benno Bokk Yaakaar. ci noonu ñoom sax dañoo jox carte blanche clé di Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu waxtaan ak leader bu Benno Bokk Yaakaar njiitu réew mi Macky Sall ngir mu rek tabb ka nga xamante nag moo war a jiite boobule coalition. ndaje parti socialiste boobu nag diire woon na lu toll ci juróom-benni waxtu ci teewaayu ñu bëri ca boobule parti ku ci mel ni Serigne Mbaye Thiam Aminata Mbengue Ndiaye Alioune Ndoye ak Aïda Sow Diawara ba si Abdoulaye Wilane bi yore kaddu boobule parti waaye nag ay sage daan nañ fa teew ku ci mel ni Alaaji Mansour Mbaye. ci lu jëm ci élection njiitu réew yooyu lañuy desandi ba léegi ki nag dafa fas yéene rek samp ndëndam ngir wutali fauteuil yu njiitu réew bu Sénégal moom professeur Daouda Ndiaye njiital mouvement social action seen tawfeex suñu yittee moom nag daal dina xam ne nu ni mel ni ki démb ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi. moom chef bu département de service parasitologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom mi lay wane woon loolu boppam ci xeex ba ñuy xeex wàllum Covid 19 samp ndëndam nag jëm ci élection njiitu réew ñuy dëgmal ñu teewlu ko ci micro Alioune Badara Ndiaye. ci kàttanu yàlla subhaanahu wa taala ne dinaa nekk ci ndaw yi nekk candidat ci élection njiitu réew mi bii am déwén 2024. bi ma rafetloo woo ba pare li nga xam ne ñi jiite Sénégal ba ñuy jëlee indépendance ba tey def nañ ko fi muy liggéey bu rafet boo xam ne bokk na ci président Senghor yàlla ko yàlla xaare àjjana président Diouf président Wade ak ki fi toog léegi muy président Macky Sall may wax ne ci seen liggéey bu rafet boobu laay sukkandiku pour def loo xam ne ci Sénégal mooy indi développement bu sax bu weesoo li nga xam ne liggéey nañ ko fi ñoom am na lu ñuy wax démocratie yoo xam ne tey am na taxawaay bu rëy boo xam ne am na Sénégal ba tax Sénégal tey di royukaay ci àdduna ci wàllu woowu loolu moom may tey donc ma jël tribune bi ma rafetlu bu baax a baax a baax décision bi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko bu yàggul ne du bokk ci jogante njiitu réew mi déwén. fii ku yàlla dimbali rek moo fi nekk jàmbaar amul damaa jàpp ne man ndongo daal rek laa ab taalibe laa waaye am naa jaar-jaar am na yàlla may na ma ci kàttanam ak mbaaxam xam-xam may na ma relation yoo xam ne ci Sénégal ak bitim réew
yaakaar nañ ne mu wóor ñu que dinañ ci sukkandiku pour Sénégal buñ ko yoree mu dem ci kanam mu développé incha allah. yooyu les élection nag ñi nekk ci langue politique bi rek dañoo bëgg mu nekk élection yu jaar yoon te ku bëgg a bokk ca yooyu les élection daal di si bokk rek ngir dal ak démocratie bu Sénégal waaye nag lam-lamee candidature Ousmane Sonko bi ñuy def nag dalul xel ñenn ci askan wi ba tax sénégalais yi yéenañ ci yàbbi ci reportage bu Cheikh Tidiane Thiam ànd si ak Emmanuel Sarr. ginnaaw bi njiitu réew mi Macky Sall xamle ne du bokk ci élection présidentielle yi war a am ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 nemmeeku nañ fii ci capitale bu Ndakaaru ak dal ak jàmm. kàddu yi njiitu réew mi biral muy organiser ay élection yu jaar yoon te mucc ayib indi na ak wuute ci gis-gisu askan wi. Je trouve que ça a été très véridique. kàddu yu njiitu réew mi dama koy rafetlu bu baax ndax jàpp naa ne lu mu gëm la te nit ku dëgg la aussi jàpp naa ne su jëlee boobu décision jàmmi réew mi kese moo tax mu def ko. de ce pays qui est le nôtre de Sénégal. loolu président wax lu rafet la loolu président def aussi lu baax la mais dafa yéex période ba mu ko waroon def bu ko defoon li xew ci dëkk bi yëpp du ci xew. gannaaw ba ñu daanee ñaari atu kaso njiital Pastef bii di Ousmane Sonko nemmeeku woon nañ ci Dakar ak ci Ziguinchor ay jàmmarloo yu tar lool. askan wi ñu ngi am xel ñaar ci ñàkk bokkam ci élection présidentielle yi war a am ndaxte loolu mën naa indi fitna ci biir réew mi. Je crois que moi j'ai man dama bokk ci ñu wóolu justice bu Sénégal ndax gis naa ni ñuy àttee saa su nekk dafay jaar yoon. kii di Ousmane Sonko su fekkee ne dañ koo daan ba tax na mënul bokk ci élection yi su naree forcé rek dina jur problème forcément. dans notre pays il y aura problème. ñun ñëpp d'accord ñu tey ñu éliminer Sonko ñun ñëpp dañu d'accord tey ñu bàyyi ñëpp dem élection ñii di wax ni na ñëpp dem élection nañ ko génn wax ko ba mu leer nañ du kenn Ousmane Sonko rek la moom rek la ñu bëgg téye faagaagal ko bu mu dem kii te loolu mënut a nekk. ginnaaw xew-xew yi amoon ak lënt-lënt yi amoon ci atum 2012 bi nga xamee ni ki nekkoon ci boppu réew mi di président Ablaye Wade doon samp ndëndëm ngir laaj ab troisième mandat indi woon na ay jafe-jafe yoo xam ne ba léegi askan wi fàttewu ko. yooyu la jafe-jafe yi fi amoon war naa tax ñu xalaat ëllëgu réew ngir jàmm mën a am. nañu waxtaan ci jàmm ak salaam ñëpp déggoo ñu dem élection libre et tranquille ku gagné muy noonu ku ñëw baax na. seen yoon nekkul ci kuy ñëw Macky Sall bu muy ñëw kenn xalaatu ko bu ko Ablaye Wade defoon nu mu def nii bu ko Ablaye Wade defoon Macky Sall du fi taxaw tey. Je trouve que le pays. ci sama gis-gis jàpp naa ne réew mi jamono ji jàmm mi ngi fi te loolu noonu dañ ko war a suuxat jàmm jooju lu ñu war a dox la saa su nekk te ñu ngi am yaakaar bu baax ne loolu day gën di continuer. et que bon. On verra ce que l'avenir nous dira. juróom benn weer mooy diir bu ñu natt ngir mën a jëm ci élection présidentielle yi. nemmeeku nañ ci biir réew mi ay waxtaan jëm ci wàllum politique wala ci wàllum yoon. diggante ab candidat buy jaabante yoonu tribunal. ay rëj-rëjloo am na ci jongante bi war a am muy élection présidentielle yi. daanaka parti politique boo gis seeni leader ñu ngi samp seeni ndënd. seen yitte ak seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp mooy bokk ci élection présidentielle yi war a am ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024. njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi Birame Souleye Diop naka daje nañ ko defeere fële ca parquet bu ñu sukkandikoo ci koy layal di maître Moussa Sarr moom mi leen nag di numéro 2 bu parti Pastef dafa yëkkati woon rek ay kaddu yu ñagas jëmale ko ci njiitu réew mi Macky Sall ca point de presse bu Yewwi Askan Wi bi ñu doon amal ñeenti fan ci weeru juin bi ñu génn. moom mi la nag di maire bu commune bu Thiès Nord li ñu koy toppee nag bokk na ci ñetti chef d'accusation ba tax waa coalition Yewwi Askan Wi di ñaawlu bu baax a baax li nga xamante nag moo di doxalinu procureur de la république ci seen naataango député bi la ñoom ñi la sax di wax ne rek dafa daal di rek violer loi bu réew bu Sénégal te rek daal di def leneen la nga xamante nag bokkul ci ay compétence am.
ñu àddu wax ci leneen caisse de dépôt et de consignation nekk jumtukaay ba nga xamante nag dafa ñeel wàllum financement yenn activité socio-économique bu état bu Sénégal ñoom ñi ne nag dañu daal di lëkkaloo lekk ak agence bu wàllum promotion jëm ci investissement ak ya nga xamante nag mooy grand travaux maanaam ay liggéey yu mag ngir gën a jëmmal seen ab liggéey jëmale ko ci askan bu Sénégal Mame Boye Diao moo jiite boobu lee kuréel di caisse de dépôt et de consignation ñu teewlu ko ci micro Aline Badara Ndiaye. CDC mu ngi liggéey ci wàllu énergie ndax tey jii moom mooy beneen actionnaire du Sénégal nekk ci énergie solaire la centrale Bokhol CDC moom moo ci dugal loxoom ci turu état du Sénégal nekk ci wàllu transport aérien ndax moom mooy actionnaire unique Air Sénégal International am na tamit beneen société bi nga xam ne ñu ci ràññee nag lu bëri ci wàllu dem ak dikk bi ci wàllu hélicoptère mooy Heliconia ñun ñoo ci dugal suñu loxo ak ñoom mais li ñu amal solo surtout ci li nga xam ne tamit ñu ngi koy liggéey jëmale ko ci koomu Sénégal société bu mel ni CDMP bu ngeen ko seetloo suñu damay joxe benn misaal pour wane njëriñ bi mooy bu ngeen di xool société yu bëri ci doomu Sénégal bu ñuy dem ci ay compétition maanaam ci ay appel d'offres dinañ leen laaj ay caution wala ay garantie wala yu mel noonu mais ñu ci bëri amuñu ko donc ñoom mun nañ leen taxawu. beneen bi tamit bu ci am solo mooy suñu benn filiale bu tudd Synapsis moom bu ngeen ko xoolee léegi mu ngi liggéey ak société bu yàgg la ci réew mi parce que dafa fanweeri at mais bi ñu ñëwee kenn tamit xalaat ni am na njëriñ ci réew mi dañoo ñëw lëkkaloo ñoom jël ko donc moom ñu gën ko ràññee tamit ci defarum carte d'identité te ministère de l'intérieur mu ngi liggéey ak ministère de finance ci yu bëri ci ay wàllu informatique. beneen bi nag mooy benn société bu tudd Kako suñu filiale la bu nga xam ne nag tey ñun dañ koy ndamoo ndax bu yàggul dara sax bu ñuy tabax tali Sénégal dama leen di jox benn firnde rek bu ñuy tabax tali ci biir Sénégal dinañ doon jël li nga xam ne jot nañ ko defal ci ay matières yóbbu ko bitim réew Maroc bu gënee jege donc Kako ñëw na tey liggéey ci réew mi ba ñu ràññee ko beneen bi nag mooy bi tax ba ñu foog ni CDC mbirum suuf mooy CGIS Sénégal dafa lancé programme 100 000 logements sociaux mais ñun liñ ci jot a def ñi nga xam ne sax ils sont éligibles au programme de 100 000 logements defuñu ko te loolu suñu loxo bii tudd CGIS moo koy def donc bu ngeen ko seetloo maanaam tey jii bu ñu waxoon bilan bu ñu def ci wàllu logement social wala promotion foncière ci ay VRD yi nga xam ne defar nañ ko pour jox jëmmal askan bi ay terrain yu viabilisé CGIS moo jiitu nañu tey ci réewum Sénégal. ñu àddu wax ci leneen Ousmane Mbaye nag la ñu tabb directeur général bu Dangote Ciment fii ci réew bu Sénégal moom mi la sax moo assuré woon boobule intérim weerum février atum 2022 ba léegi boole ko ak li nga xamante nag moo di fonction directeur administratif ak financier ki def li ñu mel mooy Aliko Dangote mi nga xamante nag mooy président directeur général boobu conglomérat nag nekk ci diwaan bu Afrique. moom mi la sax ci ab tukki nemmeeku bu mu doon amal fii ci Sénégal ci Ndakaaru nag la daal di wane rek ki nga xamante nag moo di directeur général bu bees bi kii di njiitu réew mi Macky Sall moom njiitu réew mi Macky Sall nag daal di am kontante bu baax a baax ci gis ndaw bu Sénégal daal di rek jiite boobu les filiale sénégalaise bu groupe cimentier bu Nigéria bi nga xamante nag teew na ci lu mot fukki réew fii ci continent Afrique. ñu àddu wax ci leneen élément yu commissariat central bu Kaolack nag daal dinañu teg loxo lu toll ci fukk ak juróom-ñeenti jigéen ñu doon jaay seen bopp te fukk ak juróom-ñett ya di ay doomu Nigéria ñoom ñi la nag bokk na ci leen di toppee racolage ak li nga xamante ne moo di séjour irrégulier ci fàttali. commune bu Kaolack fan yi ñu weesu ay nit nag yuy jaay seen bopp nag bëri woon nañ fa lool daal di fay ñëw rek bés bi nga xamante ne nag Sénégal nemmeeku nañ fi benn coupure générale jëm ci wàllum courant ci boobule bés nag police ba daal di na fay interpeller ñu bari. reportage bu bés bi dañ ko jagleel sàkku gu ñuy sàkku jëmale ko ci xale yi jigéen yu ndaw yi boobu la mbir nag daal dina jaaxal lool askan wi nëppal gi nag ci yenn famille tax na rek conséquences yi daal di rek jéggi dayoo ba jaaxal leen suñuy ndaw Astou Balde ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci askan wi ñu teewlu leen. ngir dëgëral yar ak teggin famille sénégalaise seen base a ngi sokkeekoo ci diine ak culture waajur yi ñooy responsable éducation xale yi donte jàmm ak harmonie moo ngi am ci famille yi teewut mu ëmb ay lëndëm yu doy waar lu mel ni ki viol wala inceste. du benn feebar ak jigéen ñi bari nañ fi
te jigéen ñi fi nekk ñëpp ñoom ñëpp mënuñoo booloo bokk ndey ak baay wala ñu nekk ay jarbaat ñi nekk ay doomi mag ak ay doomi rakk boo demee ba sa xel nekk ci jigéen nga toll ci takk jabar même boo ci tolluwul sax boo demee ba sa xel nekk ci jigéen nga mën rek yëg ne man nii góor laa demal takki soxna yem ci sa soxna. ñenn ñi di faral di suturaal ñi nga xamante ne dañoo def njombe bii di viol wala inceste ñaari mbir yooyee di wéy di lor li nga xamante ne moo di tuut tànk yi jigéen ñi wala sax yu góor yi fii ci Sénégal. da ci am ñoo xamante ne dañ lay violé ba pare nga jóge ëmb ñu ne la du man yéeg wàcc nit ñi wax nga ne du man dangay dem ba yow sa famille bu amul yenn moyens yi du ñu am doole yi dem di def ay test deret ak yu kenn xamul. waaw te day fekk mooma doom ja bu juddoo ku ko gis xam ne moo ko jur ba pare mu lànk ne du man. Le 10 janvier 2022 président Macky Sall ñoŋal na loi numéro 2020-05 bii di criminaliser viol fii ci Sénégal doonatul juróom jàpp fukki at waaye bépp nit bu def njombe bii di viol wala inceste chambre criminelle lañu lay àttee mën nga see sax tëdd sa giiru dund. ku violé rakam. wala ku violé jarbaatam ñu tëj ko 10 ans wala 15 ans moroomam a nga fee waroon koo def dina xalaat la ñu tëj diw mais kat lii bu ma ko defee loolaa ma cay fekk du ko def tëj rek loolu daal laa ca xalaat. nit ñi nga xamante ne mës nañu leen sàkku souvent dañuy faral di am ay traumatisme maanaam dund gu naxari ba faw suñu sukkandikoowee ci structure bii di espace départementaux des solidarités ci atum 2019 10,4% ci ay jigéen te seen at nekk diggante 15 à 49 ans am nañu ay violence yu ñu def ci ñoom te xale yu am 15 jàpp 17 ans 2,9% jot nañu leen sàkku looloo waral sax état bu Sénégal teg ay structure ngir xeex bépp forme de violence fii ci réew mi. intersyndical bu ngànk liggéeykat yi nekk ci secteur primaire ñoom nag dañu wax rek dañu amal ab grève générale d'avertissement bu toll ci ñaari fan ñu doore ko nag talaata bi ñu dëgmal fukki fan ak benn ci weerum juillet bi ñu nekk ñoom ñi ne nag ñu ngi xamle li ni mel ni ki démb ci assemblée générale bañ doon amal ci sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng fële ca Diamniadio bile intersyndical bokk na ci li ñuy ñaxtu rek mooy ñàkk respecté protocole d'accord ba nga xamante nag dañ leen ko xaatim ginnaaw bi ñu amalee grève ñetti weer ci atum 2022 ngir rek am ab possibilité jëmal ab fonds commun ba nga xamante nag juróom benn weer yi nga xamante nag moo tegu ci signature ba dinañ ko daal di amal ci noonu nag benn bu réunion lañu jot amal talaata ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars atum 2023 bi ñu nekk waaye nag boobu ba léegi intersyndical bi mu ngi xaarandi beneen bu convocation ngir ñu yeggale boobu le liggéey waaye nag daal di France daal di xëddem ba tax ñoom ñi la nag bëgg a amal ab grève générale d'avertissement talaata fukki fan ak benn ak àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru juillet bi ñu nekk. ñu àddu wàcc leneen njiitu réew bu Guinée Bissau naka noonu nekk njiital CEDEAO moom naka def na ab tweet di wane njàkkaram rek ca la doomu réewu Afrique yay dund Afrique subsaharienne yay dund fële ca Sfax di ab ville nekk ca diwaan bu Tunisie. ay doomu réew subsaharien bàyyeekoo fii ci Afrique sowu jant nag lañ fay daal di rek xoqatal di leen génn nag ñu daal di fay tumuranke bu baax a baax ginnaaw faatu benn tunisien bu toll woon ci ñeent fukki at ak benn moom njiital CEDEAO di woo ñi nga xamante nag ñoo di autorité ya nekk ca diwaan bu Tunisie ngir ñu bàyyi xel lu ni mel ngir rek dakkal li nga xamante nag moo di xoqatal yi nga xamante nag ñun koy def ci ñenn ci ay doomu réewu Afrique te Tunisie bokk ci diwaan bu Afrique. boobulee élément sax mooy ndar képp xibaaru marax yi di leen jaajëfal ci topp bi fii ci M7 TV rédaction bi dina fi dikkaat léegi-léegi